waaw asalaamaaleykum waa diaspora bi maa ngi ziar bu baax a baax waa monde bi yëpp waxtu bi ndeysaan tey moom dañoo am gan gu naa di artiste international fii ci Bëgg Ndongo TV international di nuyu suñu sëriñ Ndane Diouf lamay bi Cheikh Diagne Naar fa ngay ajee mbàkkat bi di ñaan yàlla suñu borom bi nangu sa aj bu baax a baax tey nag ñu am spécial émission ak sëñ bi di Seydina di artiste international kon nañ bàyyi musique bu doog ci kanam a kanam. waaw ndeysaan mu ngi ko mbokk bul sonn noonu la defee saa su nekk ak artiste international di Seydina Issa Diop ndeysaan nekk doomu Pikine basé fee nag au Belgique di def musique am ndeysaan tubaab yi yeeg nasaraan yi bëgg ko trop bii paa nag Seydina ñu indi la lu bees lan muy Cheikh Ko Fano di morceau boobu si morceau international la ni mu ko liggéey am na solo trop ànd ci ak waa maison de production waa Arc-en-Ciel ndeysaan di maison de production bu Ousmane Jordan Fall am na solo trop mais dafa mel ne nag ndeysaan Seydina mi ngi ci ligne bi Seydina mi ngi en ligne yaakaar naa WhatsApp mi ngi ci ligne bi mais kon Seydina dañuy àndandoo rek woo la ndeysaan di la wax ne yaa ngi en direct mais dañuy àndandoo dugal la nga nuyoo ak waa diaspora bi waa àdduna ak ñëpp. maaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa diaspora bi maa ngi leen ñëpp di leen kontaan waaw di kontaan trop si Bëgg Ndongo waa émission bi nekk en direct si YouTube bi waaw di si kontaan trop di ko déglu fii si diaspora bi fii ma nekk nii si waa si Belgique di nuyu waa Belgique bu baax a baax waa France waa Italie maa ngi Suisse di nuyu gars yëpp waaw di kontaan trop tey jii ma Bëgg Ndongo jël def na émission spéciale maa ngi leen di bëgg gars yi di kontaan si ñëpp. waaw ndeysaan ñoo la gën a kontaan Seydina ñoo la gën a kontaan mais nag bàyyeeku na Seydina. wayu rëy na ma bëgg tamit Sénégal ngeen bàyyi xel seen doom ji bu baax a baax parce que mooy bi ñu ngi toj àdduna bi ñëpp ñu ngi koy bëgg bu baax a baax mais Seydina dañoo bëggoon tamit ñëw tuuti tamit nga leeral ñu ci parcours Seydina ak kan mooy Seydina ak identité Seydina ak Seydina fan la jaar kon dañuy àndandoo ndeysaan déglu bu baax a baax Seydina kon Seydina bisimilah soyez bienvenue Seydina vous êtes en direct sur Bëgg Ndongo TV international kon Seydina bisimilah dama lay. jërëjëf maa ngi lay ziar bu baax di nuyu waa Pikine di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Yaraax di nuyu waa banlieue bi Yëmbal fépp fàttewuma leen di nuyu waa Cambérène waaw waa Parcelles Assainies Yoff ñëpp maa ngi leen di ziar waaw di wax nag saa su ne rek suma xel mi ngi si yéen léegi nag maa ngi basé wu Belgique nekkoon Sénégal fii waaw donc nekk sama tur nekk Seydina apprenti waaw ñu bëri daal ñoo xam ni si la mu ko xamee muy morceau bi ma wooyoon mu tudd apprenti ndax man ancien apprenti car rapide laa woon waaw di defoon benn album nag boo xam ni album boobu ñu ngi koy tuddee waaw Seydi lu nu wax waa Jololi production produire woon ko moomoon morceau bu siiw bu tudd suy doom waaw defaat beneen morceau boo xam ne 2010 laa ko def beneen album boo xam ne 2010 laa ko def boobu moo nekkoon suma troisième ma tudd ko décroché woy si Obama suma benn xarit bu baax bu nekk Mbaaw nekk maire Mbaaw léegi waaw xam nga waaw di ñaanal ñëpp daal di ñaanal waa Sénégal xam nga di ñaanal waa diaspora bi den wax nag ñëwaat naa indiwaat beneen morceau boo xam ne single la ma tudd ko morceau bi nga xam ne moom mooy
Sekho Fall ginaar comme nenam waaw di si way boo xam ne wayu jeunesse la woon way boo xam ne ñun ñëpp nekkee xale daan nañ ko di ko fooyee muy Sekho Fall ginaar comme nenam maa doon sàcc laalo ñu di wax maa doon sàq laalo borom toog fekk ma fa ma tëb daanu tëbati daanu ànd ak Mari Ndaw rek fàdde ma waaw di gërëm ñëpp di gërëm waa diaspora bi di gërëm waa Belgique di gërëm tamit ñëpp koo xam ne yaa ngi si bande bi di doon nekk artiste waaw di leen wax maa ngi leen di bëgg bu baax maa ngi leen di kontaane bu baax kontaan trop si émission bi nag waaw émission Ndongo waaw fii si YouTube bi si kontaan trop di la ñaanal tamit moo nañ mon frère Bëgg Ndongo di la wax bonne continuation te man maa ngi connecté si yow te yow lay déglu di la wax tamit kon sëñ bi daal merci beaucoup waaw di gërëm nag suma benn xarit bu baax waaw ñu koy wax Jordan Fall waaw di ko wax pick-up borom Belgique waaw seen yàq yi waaw den wax tamit jaajëf gars yi dégg nga waaw ñoo la gën a bëgg di wax tamit ndeysaan xam naa dañuy dugal son après ñëw jëlee Ousmane Jordan Fall parce que ndeysaan yaakaar naa tamit moo produire single bu boobu nga xam ndeysaan moo wër àdduna tamit si nga xam ne ndeysaan waa diaspora bi ñëpp ñu ngi koy bégg di ko enjoy bu baax a baax rawatina nag nasaraan yi parce que boo demee fu mel ne ay Belgique fu ne nasaraan yi ñu ngi enjoy son bi bu baax a baax dañu ànd déglu dégg loolu waaw mais waa VIP yéen a ngi ci biir de ak waa Dakar Promo ak culture yéen a ngi ci biir. Sekho Fall waa daa mel ne instant tamit Ousmane Jordan Fall mi ngi sonné nii Ousmane Jordan Fall mi ngi nii di kii di sonné moom mi ngi en direct sur Bëgg Ndongo TV international mi ngi nii ndeysaan en ligne xam naa dañuy ànd ak jërëjëf moom tamit parce que moo produire affaire bi. kon nañu ànd déglu Ousmane Jordan Fall. waaw salaamaaleykum Bëgg Ndongo l'international waaw maa ngi lay ziar lu bëri petit frère di ziar aussi auditeurs yi nekk yëpp yi nga xamante ni ñoom ñooy déglu sa émission bi di suivre aussi sa chaîne YouTube bi donc aussi di la encourager lu bëri donc voilà man la Ousmane Fall Jordan donc nekk fii en Belgique nekk aussi directeur label bi ñuy wax Arc-en-Ciel musique fii ci Belgique waaw donc nag suma label bi ñoom ñoo nekk di produire Seydina nag nekkoon artiste bu mag Sénégal ñëpp xam ko mu defoon 3 albums nekkoon premier jeune de la banlieue boo xam ne moom la Youssou Ndour produire ci jamono yu joololi donc mu defoon aussi ay collaboration yu bëri ba bu mujj bi mooy bi mu def ak Fallou Dieng moom mu tudd hommage à Chérif Ousseynou Laye de sax mu ngi ci suma page Facebook donc mu nekk aussi artiste bu am talent artiste bu nu ràññee fii en Belgique tubaab yi bëgg loolu musique am ci concert yi bëgg loolu musique am ci festival yi waaw Seydina nag ci boppam moom moo taamu Arc-en-Ciel pour mun a liggéey ak moom te ñu ngi di koy encouragé bu baax di nekk ci ginnaawam di ñaan yàlla tam jubal projet yi ba liñ ci bëgg yëpp ñu am ko ci donc maa ngi kontaan lu bëri ci am occasion pour mun a wax tuuti ci Arc-en-Ciel Seydina nekk artiste bu mag juddoo Pikine yaroo Pikine màggee Pikine waaw donc comme li ñuy wax c'est la pikinité man mi tamit ma juddoo Pikine yaroo fa màggee fa yàlla def ñu dajaloo nekk Belgique mu fiy liggéey bu rafet ñu di ko ci accompagner di ko ñaanal jàmm di am ak moom ay projet yu bëree bëri mu nekk artiste bu baax artiste bu disponible mais aussi artiste bu talentueux waaw donc maa ngi lay ziar yow Bëgg Ndongo di kontaan ci yow
di kontaan ci waa Pikine yëpp parce que bi produit bi génnee ba léegi bi single bi génnee ba léegi ak clip bi maa ngi jot appel yi maa ngi jot encouragement yi nag maa ngi leen koy delloo di la ñaanal jàmm yow moomu di ko ñaanal say auditeur et puis di ñaanal Seydina donc di kontaan vraiment ci intervention bi ma intervenir ci sa émission bi merci beaucoup petit frère et excellente soirée Ousmane Fall Jordan. ciao jaajëf grand bi Ousmane Fall Jordan le grand promoteur ndeysaan nekk tamit maison de disque bi ndeysaan Arc-en-Ciel di dégg baax a baax di dégg waa Belgique réaction bi nga def rafet na trop mais dañuy ànd dégg dugalaat rek ndeysaan son Seydina bi son moom duñ ci doyal du doyal son bi ndeysaan son bi nag ku ko bëgg moom ndeysaan boo dugg ci YouTube bi rek nga tapé xool foofu noonu di nga gis boo defee Seydina Sokho Fall di nga mën a am seetaan di nga mën a seetaan vidéo bi foofu sur YouTube waaw nga dugg ci benn chaîne YouTube foofu vraiment boo xoolee ci Arc-en-Ciel production Arc-en-Ciel bi wala nga xool fu mel ne page Facebook bu Ousmane Diorine Fall di nga gis son bi foofu nga mën ko télécharger partagé ko parce que lii international la lii ndeysaan waruñoo nangu tubaab bi dañu ko gën a bëgg parce que bu ñu dara tamit Seydina doomu Sénégal la doomu Pikine di suñu mbokk di suñu tamit ndeysaan askan kon waruñoo nangu tamit tubaab yi nga xam ne tamit ndeysaan ay xonq nopp rek tamit ñu gën a bëgg suñu doom waruñoo nangu loolu mais dañuy ànd ak dëgg joxal lañ gaay son bi ñu dem mais déggal loolu Seydina la wax waaw mënu ko mbokk bul sonn dañuy dem ndeysaan jël ji Seydina mu indi mot de la fin rek daal di tëj ndeysaan kon Seydina waaw ñëwal vous êtes en direct ñëwal ba tey yaa ngi ci ligne bi bismillah di leen wax ngeen ñaanal ma xam nga ñun ñoo ngi si bitim réew bi ne nag saa su ne réew mi moom ñun ñoo nga fa ndax ñoo nga fa di liggéey xam nga waaw di nekk fii tamit di liggéey di nekk Afrique tamit di liggéey vraiment musique moom ñoo koy partagé waaw di si ñafe bu baax a baax waaw di gërëm ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal waaw di nuyu waa Belgique di nuyu waa diaspora bi ñëpp waaw di nuyu képp koo xam ne tamit xam nga yaa ngi si aar bi di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm di wax bëgg ndongo maa lay bëggee waaw di gërëm sumay xarit di gërëm tamit suma label bi nga xam moom mooy gunge nii di Arc-en-Ciel di Ahmed Fall Jordan yéen ñëpp ma leen di bëggee di leen ñaanal yàlla def jàmm def xéewal di wax gars yi bëggeeti jaajëf kon Seydina ñu ngi lay doon bëggeeti bu baax a baax di la wax ndeysaan émission bi kon foofu la ñuy tàggatoo rek di leen jox di daje ba beneen incha allah jaajëf gars yi yoo xam ne quand c'est important sur la télévision Bëgg Ndongo TV international nii kese la Ndongo Lo moom dafay nekk pour jàppale ñëpp télé bi tamit télé ñëpp la waaw jaajëf kon gars yi ciao waaw kon nag sama gars yi vidéo baa noonu kon sama gars yi xoolal